الدنيا بجاي خير ما نبات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki Touba Ca Kanam noo ngi nuyu ñëpp tey ziar ñëpp ni ko Touba Ca Kanam baaxoo defee weer wu nekk te ci mois de février bi ñëwaat nañ fi ànd kook waa commission finance ak gestion des fonds fas yéene leen indil li fi jot a dugg ci koppar ak li fi génn incha allah ci mois de février. Touba versement mois de février 63 596 290. Mbacké Adja Dior Gueye ak Serigne Mama Fall 605 000. Wave plateforme 11 558 488. Wave 78 544 33 33 7 25 525. bu dee Orange Money 78 544 33 33 1 300 000. bu dee Orange Money plateforme 1 310 426. bu dee application Touba Ca Kanam moom mi ngi ci 5 087 991. Dakar Baye Serigne Boussa moo fa nekk ak Alaaji Ndaw mi ngi toll ci 3 277 000. bu dee Kayar soxna Asuwac moo fa nekk mi ngi toll ci 300 000. bu dee département de Dagana Serigne Aliou Ñing moo fa nekk mi ngi toll ci 404 000. bu dee Diourbel soxna Ndeye Ndiaye Manel moo fa nekk mi ngi toll ci 813 000. bu dee Thiès Serigne Mbaye Sall l'Islam moo fa nekk ak soxna Mam Bousso Mbacké mi ngi toll ci 426 000. bu dee Daahira Babul Ayaadi Añam mi ngi toll ci 137 360. bu dee Joal Serigne Bassirou Thiaw moo fa nekk mi ngi toll ci 401 000. bu dee Kaolack Serigne Moustapha Touré moo fa nekk mi ngi toll ci 2 200 000. bu dee Fatick soxna Fatou Fall Mbay moo fa nekk mi ngi toll ci 140 000. bu dee Kébémer Serigne Gora Silla moo fa nekk mi ngi toll ci 920 000. bu dee Kédougou Serigne Modou Lo moo fa nekk mi ngi toll ci 664 000. Louga Serigne Moustapha Bassirou Mboub moo fa nekk mi ngi toll ci 2 597 920. bu dee Mbour Serigne Mor Soura moo fa nekk mi ngi toll ci 1 813 000. Bakkan Laman soxna Ndey Jàbbu Sarr moo fa nekk mi ngi toll ci 50 000. Croisement Diaroumbe Serigne Modou Makhtar Mbay moo fa nekk mi ngi toll ci 65 000. Njum Lambaay soxna Fatou Ndong moo fa nekk mi ngi toll ci 50 000. Mbar soxna Ndak Sey moo fa nekk moom it mi ngi toll ci 50 000. Villingara Serigne Mbacke Gueye moo fa nekk ak ñi mu àndal mi ngi toll ci 73 000. Daaru Salaam Cuun Serigne Youssou Cuun moo fa nekk ak ñam ko àndal mi ngi toll ci 600 000. versement anonyme mi mbokki taalib yi nga xam ne ñoo ciy tàbbal seen ñàkk te xamuñu seen tur mi ngi toll ci 972 312. kon zone nationale li nga xam ne moom moo tàbbi ci gafakay Touba Ca Kanam mi ngi toll ci 106 437 312. location machine Touba Ca Kanam mooy jumtukaay yi nga xam ne moom la Touba Ca Kanam yore te am ay mbokki taalib yi ko soxla ñaare dañ ciy faral di joxe ay barkeelu mi ngi toll ci 879 400. ñu ñëw ci zone Amérique tàmbalee ko Canada Serigne Pape Amar moo fa nekk ak ñam àndal mi ngi toll ci 726 500. Argentine Serigne Pape Soda Sey moo fa nekk ak ñam àndal mi ngi toll ci 850 000 francs CFA. États-Unis Serigne Souhaïbou Seck moo fa nekk ak ñam àndal mi ngi toll ci 6 725 900. kon total zone Amérique bu dugg ci gafaka Touba Ca Kanam mi ngi toll ci 8 302 400 francs. zone Europe coordination bi nekk Italie mi ngi toll ci 2 293 513. Allemagne Serigne Abdou Salam Faye ak ñam àndal mi ngi toll ci 1 176 131. France coordination boo fa nekk ñu ngi versé 517 550. Angleterre Serigne Fallou Diop ak bokki taalibe yi mu àndal ñu ngi versé 467 500. Espagne Serigne Malick Dieng ak ñi mu àndal ñu ngi versé 277 475. kon total zone Europe dugg ci gafaka Touba Ca Kanam mi ngi toll ci 4
732 169. Zone Afrique, Côte d'Ivoire, Serigne Mor Fassa ak ñam àndal ñu ngi versé 1 050 000. Afrique du Sud, Serigne Mor Dieng ak ñam àndal ñu ngi versé 613 000. Gabon, Serigne Aladji Fall ak ñam àndal ñu ngi versé 462 000. Togo, Serigne Assane ak ñam àndal ñu ngi versé 138 000. Mauritanie, Serigne Ibrahima Sarr ak ñam àndal ñu ngi versé 2 784 800. Angola, Serigne Amadou Ba ak ñam àndal 155 000. Guinée-Bissau, Serigne Modou Atta Seck ak mbokki taalibe yi mu àndal ñu ngi versé ci 1 322 000. kon total zone Afrique 6 524 800. kon mois de février li yoro tabbi ci gafaga Touba ca kanam total encaissement mois de février mi ngi toll ci 126 876 081. 126 876 081. مثلك بجاي خير ما نبات وجل لا مسكنيتو. jërëjëf sëñ Mbacke Dia ginnaaw bu sëñ Mbacke indee ci dugg ci compte Touba ci kanam bi kon ñu indil leen nag li nga xam ne moo génn ci compte Touba ci kanam ci weeru février. ñu tàmbalee ko makkaan gi nga xam ne Touba ci kanam am na ko te mu nekk ndaam weeru février bi def nañ ci lu toll ci 6 806 100 francs. jëmmi commission réalisation ngir gaawal ay liggéeyam daa am ay kees yuñ koy faral di jagleel weeru février bi nag dépensé na ci lu toll ci 2 millions. chantier bi nga xam ne ñi ngi ko doon amal muy poste de santé bi nekk ci ndaam te daanaka toll ci finition jot nañ cee dépensé 891 210 francs ci weeru février. Sam te ñu am fa poste de santé bu ñuy liggéey foofu yi tamit am na avance de démarrage boo xam ne fay nañ ko entrepreneur bi mu toll ci 19 253 063 francs. poste de santé bu Touba Ndiarème moom it mu nekk ci njeexitalu liggéey bi ci weeru février dépensé nañ fa 368 555. boo dee poste de santé bu Guédé moom it dépensé gum nañ ci 14 931 590. commission leeral sous commission leeral ñi nga xam ne ñoo yore wàllu éclairage public bi ñoom it ci wàllu février jot nañoo dépensé 365 000. opération defar yoon yi tali yi nga xam ne ñu ngi ko doon faral di defar jëm ci rajo yi dépensé nañ ci 1 230 893. chantier poste de santé bu Madiana 6 nga xam ne Touba ci kanam moo koy tabaxal boppam dépensé gum nañ ci 200 000 francs ci weeru février. tali bi jëm ci yoonu Ndaamaatu gannaaw ba mu pare dafa am ay liggéey yu ñu ci daan defaat lu jëm ci bordure yi ak trottoir yi defagum nañ ci weeru février 796 146 francs. commission communication liggéey bi nga xam ne mi ngi koy amal ci wasaare liggéey bi di ko yaatal ci weeru février dépensé nañ ci 6 510 000 francs. commission scientifique et culturelle ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàllu daara yi yore yi tamit lu jëm ci camion vidange bi nga xam ne mi ngi jàppale sëriñ daara yi ak liggéey yi aju ci daara yëpp ci weeru février bi nag dépensé nañ ci 11 046 000 francs. commission logistique bureau logistique nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu oto yi ak jumtukaay yi nga xam ne moo yore liggéey bi dépensé nañ ci weeru février lu toll ci 15 441 810. commission membre aju ci commission des finances nga xam ne ñoo yore wàllu bloc de reçu yi defar nañ ci fay nañ ci valeur bu 700 000 ci weeru février bi ngir gën a dimbale collecteurs yi ñu gën a mën a wecceeku bloc yi. budget de fonctionnement bi nga xam ne nag commission des finances moo koy jàppale commission yi ngir seen liggéey mën a gaaw loolu ci weeru février bi dépensé nañ ci 1 million de francs. commission massification nga xam ne moo yore lu jëm ci tasaare yaatal liggéey bi ñoom itamit dépensé nañ 1 130 000 francs ci weeru février bi. commission sociale ramadan 2023 bi am na jàppandal goo xam ne defal nañ leen ko mu toll ci 3 500 100 francs. total charge fixe yi nga xam ne ni mooy ñi yore liggéey bi ngànk ko di ko doxal te Touba ci kanam am lu mu warloog ñoom ak yenn charge fixe yi
ci weeru février mi ngi toll ci 14 325 000 francs. ci weeru février bi am na décaissement bu mag boo xam ne def nañ ko muy luñ jébbaloon sëñ Muntaxa bi ñuy tijji université bi muy 100 millions de francs yoo xam ne bureau exécutif décaissé woon na ko. commission administrative ci weeru février bi dépensé nañ ci 378 550 francs. frais bancaires yi tamit mooy li nga xam ne léeg-léeg banques yi danañ koy dagg di ko delluwaat ci compte bi, loolu ci weeru février mi ngi toll ci 49 416 francs. kon bu ñu xoolee li nga xam ne mooy moo génn ci compte Touba ci kanam ci weeru février 2023 lépp mi ngi toll ci 200 923 433 200 923 433. li nga xam ne moo dugg ci compte yi ci weeru février mi ngi tolloon ci 126 876 081 francs. bu ñu xoolee kon li war a des ci compte yi ginnaaw bi ñu xaymaane li ci newoon ci weeru janvier mi ngi tolloon ci 633 889 877 francs. li des ci compte yi ci weeru février day toll kon ci 559 842 525 francs. 559 842 525 francs. مثل بجاي خير ما نبات وجل لا مسكنيتو. kon mbokk yi bu ngeen xoolee ci encaissement yi dugg ci diggante janvier ak février day mel ni janvier compte yi ëppoon doole que mois de février. kon nag ñi ngi leen di gën a soññaat ci ngeen bàyyiwaat xel bu baax liggéey bi. 1000 francs yomb na lool, ñi ngi sàkku ci ñëpp rek 1000 francs yi ñu gën koo bàyyiwaat xel weer wu jot ku ci ne dagg sa 1000 francs.